salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Manchester United Arsenal match ba jeex na Arsenal da koo fekk dëkkam dóor ko benn bal ci dara voilà kooku di Calafiori moo dugal bit ba ci 13e minute Riccardo Calafiori italien bi nga xam ne voilà ab défenseur la tey ji moo doon jouer latéral gauche tey ji moo dal di dugal bit bi nga xam ne mu ngi jóge ci corner Arsenal nag équipe da boo xam ne dañoo miin dugal ci ay corner dañu ko mën lool ndax bu ñu seetloo diggante bi ñu dooree li nga xam ne mooy saison 2023-2024 ak léegi mooy équipe bi ëpp lu mu dugal ay bit jóge ci corner 31 ci ay bit dugal nañ ko ci corner ci li nga xam ne mooy ñaari at yi wala ñaari saison yi nga xam ne weesu nañu ko voilà kon moo ngi noonu Arsenal tey ji kon dafa wane te mëninam benn bit boobu mu dugal ci corner ci 13e minute dégg nga maam Manchester United topp ci daw ba jogante gi jeex mënuñu dellu si amul ci kenn ci ñaari équipe bi koo xam ne nag am na lenn lu muy lay bu ñàkkoon match tey bi Manchester United la mu am yëpp ni arme indi na ko dem na ba sax star yi nga xam ne ñoom la amoon daaw ku ci mel ni ñoom Amad Diallo daf leen teg ci banc bi voilà Mbeumo moo dal di door ci place am ki nga xam ne mooy Cunha dal di titulaire moom tam ñoom ñaar ñëpp ay joueur la ñu yu bees waaye ñu gis ne tam ki nga xam ne mooy Benjamin Sesko fekk si na leen voilà moom tam dugg si na ci match bi kon mu mel ni seen ñetti joueur yu bees yi yëpp football na ñoom waa Manchester United amul lay voilà dal dinañu ñàkk match ba ci kanam Arsenal gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne Arsenal moom itam voilà li mu am ci gan indi na leen donte ne ñëpp titulaire ñu ndax gis nañu ki nga xamante ne moom la ñuy wax Zubimendi dafa titulaire ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Gyökeres waaye nag ñu gis ne ki nga xam ne nag ñu ngi koy wax Mosquera di ab défenseur dafa doogoon ci banc bi dabe na Madueke moom itam dugg na ci match bi voilà kon moo ngi noonu match la woon boo xam ne ku ci nekk li nga yaakaaroon yëpp indi nga ko waaye nag Arsenal moo ci mujjee génn ak ndam benn bit bi nga xam ne Arsenal dugal na ko nag wax na ko xat maanaam yombul woon ci moom ndax Manchester moom itam jéem na dellu siwaat ci match bi waaye sottiwul ndax kat gis nañu li nga xam ne mooy wane rek ne voilà ñii di waa Manchester United doon nañuy essayer pour dellu ci match bi mooy David Raya bi nga xam ne mooy gardien Arsenal bi mooy gardien bi ëpp lu mu def ay arrêt ci li nga xam ne mooy première journée bii la biñ ko dooree ak léegi juróom-ñaar ci ay bal dégg nga maam daal dina koy jàpp juróom-ñaari arrêt daal dina koy def voilà te loolu yëpp dégg nga maam mu ngi nekkoon ay bal yoo xam ne bu ci nekk mënoon naa dugg Manchester essayé nañu wàllu gu nekk ngir dugal David Raya ne du fi baaxee kon moo ngi noonu kon Arsenal mel na ne ñoom itam défensivement dañoo pare ci seen bopp xëy na lii moo tax encaissé wuñu bu ñu xoolee ci diggante ñaari équipe yi nag gis nañu ne Arsenal équipe la boo xam dafa yëpp Manchester ay at a ngi nii mënul door Arsenal depuis 2022 ba léegi Manchester mënul wax a wax ba door Arsenal voilà li nga xam ne mooy résultat bi gën a neex bu mu am ci moom match ni la woon te sax bu ñuy xool bariwul voilà su ma jubul benn la bu dul loolu ay défaite toujours lay jël ci Arsenal da koy fekki di ko dóor muy dem Arsenal di ko dóor voilà kon mu mel ni ñii di waa Manchester am nañu jafe-jafe ngir doon ñii di waa Arsenal loolu moom lu fi yàgg la ay at la boobaak léegi suñu xoolee Manchester mënul fexe ba dóor Arsenal kon tey jii dañoo gis ne rek dégg nga maam dañoo yokk rek ci xar mi kawar Manchester Arsenal a ko mën voilà bi match bi jeexee nag Amorim wax na ne li nga xam ne mooy match bi ñu joué tey jii baax na doonte ne gañewuñu waaye ku gis match bi ñu def tey di nga xam ne Manchester pare na te it mën naa dóor équipe bu ne ki leen di tàggat moo wax loolu voilà kon Arsenal daal xëy na moo ko të ñu xool match yi di ñëw ba xam ana ban tànk la cay taxawee jamono bi Manchester United manqué wul dara voilà poste boo laal am na fa ay joueurs yoo xam ne war nañu mën a concurrence foofu la xëccoo kon moo ngi noonu joueurs yi bees yi amul ci kenn koo xam ne kon tey ji wane nga sa bopp Gyökeres moom moo gën a am jafe-jafe moom joué na match bi ba mu jeex voilà waaye dóor sax amul ko maanaam benn tir laa la wax ma ne Gyökeres amul ko ci li nga xam ne mooy match bi gars yi xam ngeen loolu yéeme nag kat 60 minutes attaquant nga def ko ci terrain bi benn dóor waxuñ sax cadre mais dóor rek defaloo ko loolu nekk loo xam ne yéeme na loolu li muy wane mooy kon Gyökeres nekk gu ci voilà wala bokk nga gis ne kon xëy na Manchester United ñoo ko mayul te nag joueur bu seer la xaalis bu bari la Arsenal def ci moom ñu xool ba xam ban tànk lay taxawee ci match yi di ñëw Zubimendi moom def na match voilà kooku moom dox na Mbeumo am na fay occasion waaye dugalul ku ñaan na ko noonu moom itam waaye amul ci kenn kon ci joueur yi bees yi koo xam ne rek tey jii mën nañu jàpp ne voilà def na fa lu ñu war a mën a waxtaanee kon moo ngi noonu match bi ñu ko joué ba mu jeex Manchester United am na li nga xam ne mooy 22 ci ay tir voilà 22 tir Manchester United am na ko Arsenal bi nga xam ne dégg nga moo gagné match bi 9 tir képp la am te 9 tir yooyu la nag maanaam 3 képp la ci cadre ñoom waa Arsenal Manchester United am na li nga xam ne mooy 7 tir cadré wax naa leen ko David Raya mooy ki def li nga xam ne mooy 7 arrêt yoo xamante ni moo tee dugal Manchester United kon da ngay gis ne kon xëy na offensivement Manchester United moo gënoon taxaw waaye nag lu normal la équipe bu mag voilà bu fekkee am nga jom tuuti bu la jom tëqi tuuti bu ñu la dugalee fokk nga jéem a defi effort ngir jéem ko jëli te mu mel ni kon Manchester United tey jii wane na fit voilà ak fulla wala boog ñu gis ne doon na essayer boog voilà gëmoon ne war na koo mën a génne waaye sottiwul ba tey ji Arsenal la ko mën Manchester United Arsenal la ko mën ba tey moo ko mënoon ñetti at ci ginnaaw ba léegi nii looloo fi nekk dañagul ñu xool ba xam filee kii bés yi di ñëw ci yeneen match yi ban tànk lay taxawee 60% jàpp 61 ci ay possession de balle Manchester United téye na ko match bi Arsenal am li nga xam ne mooy 39%
kon United mën nañu jàpp ne but moo leen manqué waaye nag bii mooy li ëpp solo ci jongante gi waaye moo ngi noonu United ak Chelsea football club yëpp dugaluñu wala naka noonu it Newcastle ak Aston Villa te équipe yi ma fi lim ku ci nekk am nay renfort yu bees surtout ñaari équipe yi nga xam ne ñoo doon football tey jile ay joueurs yu cher la ñu dal di jënd Premier League ren bi du yomb benn yoon ci kenn ci tënk daal boo déggee wax ji Arsenal moo gën a efficace waaye nag Manchester United mooy équipe bi te possession bi ëpp ay occasion mais dugalul te nag li ñu am ci arme yëpp indi nañu ko waaye coach ba nee na équipe bu taxaw seen kanam fi mu ne nii mën nañu laa dóor ku seetaan match bi nga xam ne moom lañu football tey dal dina koy wane loolu waxi Amorim la dina leer ci bés yi di ñëw. buñ jógee foofu Espagne la ñuy dem dañuy gis ne Real Mallorca bi doon joué démb digganteem ak Barcelone te Barça dooroon ko 3-0 ñoom nag ñu doon complain booba léegi di ñaxtu ci ne daal bit bi nga xam ne dugal nañ ko muy deuxième bitu Barcelone bi voilà mooy bit boobu nga xam ne Ferran Torres dugal na ko dañuy jàpp ne arbitre dafa waroon arrêté match bi ndax kat seen joueur bi voilà dafa tëdd li ñuy wax man down léegi nag loolu nee nañu comité bi nga xamante ne moo tënk referee yi muy arbitre yi voilà ci Espagne ñoom dégg nga maam nangu nañu loolu maanaam dal dinañu jàpp ne daal ñii di waa Real Mallorca wax nañu dëgg arbitre dafa waroon arrêté match bi waaye la ñuy wax bay wéy na mbuus Barça moom dóor na ba pare waaye nee nañu loolu daal moo waroon am voilà xëy na loolu bu amoon xëy na benn dégg nga maam daan da ko ca fekk ndax jàpp na loolu moo jaadu ndax joueur bi kat dafa tëddoon xëy na loolu kese war na mën a seetlu xoolu ñooñu di waa Real Mallorca voilà ñu muñee ko li nga xam ne mooy défaite bi bu nu sukkandiku taskati xibaar kon loolu mooy kaddu ñooñu di comité arbitre bi nga xam ne ñoo nekk foofu la ca Espagne David Zakaria dafay dem fële ci Arabie Saoudite li ko waral mooy Monaco dal dinañuy déggoo seen diggante ak Al Ahly AS Monaco ak Al Ahly déggoo nañu Al Ahly mooy équipe bu Edouard Mendy bi ñoom Riyad Mahrez voilà kooku di Zakaria David Zakaria bi nga xam ne démb rek moom ak kooku di Lamine Camara ñoo titulaire ci milieu terrain wu ñu ñi di waa AS Monaco kon moo ngi noonu moo ngi ci yoonu dem fële ca Arabie Saoudite